كل ذي سهم وذي هرم ويسرا كل ذي تعسير أبرم لنا عمرنا سهل لنا بدنا وهب لنا الرشد والتوفيق يا bismillahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim barke borom Touba est-ce que Serigne Touba ci Serigne Touba Serigne Mountakha Mbacké xalifatu xaam li taraxti mu yàgg sa borom fi yàgg ak yëgale barke sunte wax si di seen soppe seen xarit Abdou Lahad Diop moo dee soot fii nga fas yéene ànd yéen jataayu jànkat yi tey ñu fas yéene ànd ak Serigne Bassirou Seye bu Touba Marsema Binta Foras di jànkat bu mag a mag ñëpp xam ko ñu fas yéene seq ak moom ab jataay comme ni nga ko defee ak mbokki jànkat yi fi jaar yëpp sëñ Bassirou ko doon ko bàyyi mu nuyoo wax fi mu bàyyi ko bisimilah sëñ Bassirou. asalaamaaleykum wa rahmatullah man la sëñ Bassirou Seye jànkatu xasida Touba Marsema Binta Touba Foras Marsema Binta. waaw barakalaa sëriñ Bassirou nuyoo boobu na solo tamat la naa sëriñ Bassirou comme ni mu ko defee ci mboolem jànkat yi li ñuy wax ganu jànkat boo ko amee lim lay teralee di la ko béggalee mooy xasida sëriñ bi nga yëkkati ñu ay bayit ba lu ñu dugg ci waxtaani kon sëriñ Bassirou lu njëkk loolu nag suñu sottee ñu ngi ko tuddee kenn koo xam ne kenn rek ci ñun la kenn donc muy soxna am sotu gay Touba Thiès kon bu ko defee Bassirou da ngay commencé bu ñëwee doo ko àggale neexee suñu borom bisimilah sëriñ Bass. auzu billahi mina saytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman amdi wa sukuri liman kulli bisara lori danduna suxti inda sarsara amdi wa sukuri liman kulli bisara lori danduna suxti inda sarsara لو سناء ورلوان بلا سخط اسخد لي من بني ديمان انصارا لله كل للأداء عبار مكرمة من أردالنا وفيها هجام من سارا إن الذين إلى صرصار قد قصدوا سيارة الفارخ دارني أوسا barke borom Touba. barakallah sëriñ Bassirou Seye njàng moom na solo lool tawfiix na lool kon ñu tàbbi ci waxtaan ni nga ko waxee nag sëriñ Bassirou suñu bëggee xamal boppam moom may kan ak ay soppeem sëñ Bass fan la gënee àdduna sëñ Bassirou bisimilah. man maa ngi gënee Daaru Minam Saloum daara yi sëñ Moustapha Bassirou maanaam ñu bari xam nañ ko. waaw yàlla daa dogal nag ñun daanaka yoroowuñ fa. Touba gii leen yaroo ndax dañoo teel a bokk ci ñi ñëw fii ci Touba. bi ñëwee nag ñu ñëw fii ci Daaru Minam 2. ñu gën koo xamee ci Marsema Binta. Touba Foras. yàlla dogal ñu nekk fa wax dëgg yàlla biñ fi nekkee di yëngu. boole ko sunu liggéey ak yëngu xasida yi. ci loolu lañ nekkoon. Daaru Minam Sall boobu foo ngeen bàyyi ko ñëw Touba. foofu nga jànge wala Touba nga jànge. waaw man nag maa ngi jàngi Touba fii. Touba nga jànge ba wàcc. ndax baa fa jógee daanaka dafa xaw a yàgg lool. bi ñëwee Touba nag dañoo teel a bokk ci samay waajur daa bokk ci magi sëñ bi ñu teel a ñëw ci Touba. bi ñëwee daanaka li njàng meeg lépp fii liñ ko defee. njàngum alxuraan mi. waaw njàngum ci jën daara la sëñ Bass ne woon ci daara yi. njàngum alxuraan mi nag moom maa ngi jàngee kokki njagay sa jéey. waaw daara sëñ Amet Saxeer Lo. foofu la jàngee moom daara jooju moom daanaka ñëpp xam na. bari na fa nga wutte alxuraan. waaw fa laa wutte alxuraan maanaam mokkulu ma moom waaye wàcc na. wàcc nga waaw. nag daan bari dañ koy jaawale wàcc ak mokkal.
am na différence daa mel ni kon. waaw am na différence ndax mokkal. ak wàcc bokkuñu. waaw waaye yàlla def na ne ñun moom wàcc nañ moom. lan mooy différence bi boo bëggee leeral tuuti. liy différence bi mooy. ki mokkal. ak ki wàcc. mënul bokk. waaw ndax ki wàcc ak ki mokkal moom dañ koy wax kànfoor bi. waaw waaye ki wàcc moom daa wàcc rek. ki mokkal daal mën na ne suñ ci waxee bu ñu dundoon keneen bu tekk ne bu ñu ko joxee bind ko. kooku mokkal. loolu mooy ki mokkal. waaye ki nga xam ne daa wàcc moom. day lu mu gis mën koo jàng rek. bu ñu ko jox daal jukki bu ñu ko jox mu jàng ko. nangoo barikala sëriñ Bassirou foofu am na solo lool ñu dikkee ci liin boole nga xam ne moo tax sëñ Bass indi ko fi mu njàngum xasida sëñ Bass kan la topp ci njàngum xasida wala daa ñëw fekk ay maam di jàng mu donn ko wala daa ñëw njàngum xasida mi Tuubaa ni baaxoo ku ñëw dugg ci wala nu mu demee noonu. waaw njàngum xasida nag moom lu ma donn la ndax sama maam. da daan ànd ak taalibe bi sëñ Abdou Karim Touré la woon. bokk na ci mag ñooñu. yàlla dogal mu daa ànd ak sëñ bi. daan ko yëkkatil. bi yàlla dogalee ñu ñibbisiit ñu nit suñuy maam ak suñuy baay nàmpatal ñu ci njàngum xasida nga xam ne dañ ko yàgg bëgg lool. naam nag am na ku ñuy roy nga xam ne gannaaw yàlla bu gënee tàbbi ci njàng mi. yàlla ak moom la muy sëñ Malick Mboup. nga xam ne moom la ñuy roy ci njàng. moom la ñuy roy ci léppam. ndax ci kuréelam lañ nekk ba léegi. bu baax. waaw barakallah kon njàng mi fii la dabee ci dëkk bi. waaw njàng moom bi ñibbisee ci dëkk bi la ñu dab. kon yaa ngi ànd ak sëñ Malick ba tey wala dara nga sa daara bopp. waaw sëñ Malick maa ngi ànd ak moom ba léegi. bàyyeeguma ko ba léegi. wax dëgg yàlla. su ma amee samay programme dem jàng ko su amee programme su ma woowee ma dem ànd ak moom. bu amee programme moom programme noonu ngeen ko lijjantee. waaw moom su amee programme moom programme. damay xool su fekkee programme bi du programme boo xam se ni nii na mu war a demee ni. su ko defee damay daal di dem ci moom. waaye su fekkee ay barkelu ak yooyu la rek. moom damay dem wuy ji ko waaye bu dee loo xam se ni dañu maa jël en charge. damay dem jàngi ko moom. waaw. suñ del tuuti ci ginnaaw sëñ Bassirou maanaam li gone yi def ni léegi yéen la sëñ Bassirou jot a jaar ci li nga xam ne léegi gone rek ne ci daara ji jàppal bàyyi ba yooyu sëñ Bass ci lu mu gënoon a xeeñ ci loolu maanaam gone rek jamono gone rek waaw xaw a dëng yooyu noonu. waaw man nag moom sama léegi moom daanaka. waaw ci wàllum ay lu ci mel ne ay garak xeer yu mel noonu. daan loolu xawoon naa ci léegi doon moom daara ji moom ba ma fa nekkee moom. yàgg ma ci dongob daara. doyoon na waar lool moom xam naa ne moom buñ daa garak ay mbal fii war yooyu. yooyu moom xam naa ne ku ma ko masaa seqal moom dana doy waar lool ci yow. barakalaa sëñ Bassirou loolu solo lool léegi sëñ Bassirou kañ la sëñ Bass xam ne moom jànkatu xasida la mën naa taxaw fanaane guddi. waaw loolu nag yàlla daa dogal man sëñ Malick Mboup dama ko bëgg. te yàlla rek tax. yàgg na maa ànd ak moom te doonu ma jànkat. bi ma demee nag ba aw ci moom lu yàgg. ci la sëriñ bi dogal ci man ma tàmbali di yëkkati ndànk-ndànk. di yëkkati ndànk-ndànk ba nit ñi commencé naa ma yow mën ngaa jàng. avant loolu nag man it may durus di góorgóorlu ndax ba ñu laa mën ngaa jàng te durusoo du tax nga doon jàngat. du sotti loolu neex batt mokkuloo de. très bien. looloo tax may góorgóorlu di durus. suñ borom dogalit may am ay programme yu ndaw. di jàng nit ñi di bëggee sama njàng may jàng nit ñi di bëggee sama njàng. ba yàlla dogal ma dem ba mën a jël en charge programme di ko jàng. waaw. yaakaar naa jàng yi ma njëkk a fanaane Daaru Musti la. ma fanaane ko jàng ba bët set. màggalu Daaru Musti wala ak màggal ko fa xewoon rek la. waaw màggalu Daaru Musti li koo xam si ni sama wëllëre la. koo xam na ni gan yi dañ fiy jógee di ko màggali. léegi nag mu woon ma fa. ma dem fanaaneel ko koo jàng ba bët set. wax dëgg yàlla loolu tafee xawoon na loolu moom. yow daal nga njëkk a xam ne yow kon nag mën na maa fanaane ko jànkat bu mag laa daal. waaw barakallah foofu daan laa jàppe ne moom jànkat bu mag laa moom. mën barakallah sëñ Bassirou ndax jot naa def ay keset wala da ko def ni may faral di wax ñëw ci xaarim yi mu arrêté la ay son wala yooyu wala génn nga keset boo xam ne dañ ne sëñ Bass moo ko jàng répété ko jàng ko di ko jaay wala ay son la jot a def rek. waaw loolu nag lu ma waajoon la. waaye jamono daa am nu mu doon doxee te yàlla dogal. ma nekkoon ci yëf yi ba nit ñi bàyyi ma ci xel lool. suñ borom dogal ñëw ak dogalam ba ma génn. dem wuti doole. nekk ci yeneen dëkk yi. di wut koom-koom. yàlla dogal ma nekk fa di ci góorgóorlu. ndax loolu avant ma fi jóge naaloon naa ko ba bëggoon ko def. loolu nag moo ma kale ba defuma ko. waaye nag comme que yàlla dogal na ñibbisiwaat naa ba tàmbaliwaat di jàngiwaat ba nit ñi bàyyiwaat ma xel. loolu maa ngi ci programme bi di ko def. incha allah. ba tey ñu deltu ginnaaw tuuti léegi sëñ Bassirou bu mu jógee ci daara ji ndax jot naa def métier.
xam nga jàngkat yu bari moom na ma yaa jëgg dañuy topp njàng mi rek ndax sëñ Bassirou am na métier moo xam ne su jàngiwut mën naa xëy ci métier wala daa féetoo njàng met rek. waaw man moom. ndaka jekk dama juddu. fekk samay waajur di liggéey. jërëjëf. man ci liggéey lañ ma nàmpatal. ba fii may waxee yow nii sama atelier laa tëj door a ñëw fii. jërëjëf. waaw ndax man damaa juddu rek di liggéey maanaam njàng mi sax yàlla dogal na nekk naa ci liggéey bi lu yàgg ba mu yàgg ma mujj laxas dellu kokki di jàngaat ndax li ma soxla woon ci am njàng dëgg-dëgg daa desoon. moo waraloon daanaka ma bàyyiwaat fi métier mi. laxasaat dellu kokki mottaliwaat sama métier ci njàng mi. bi ma ñibbisiwaatee nag laa dëggal sama bopp moom door a xam ne man mii jàngkatu xasida la. barakallah métier man métier la. métier bi nag mi ngi nekk menuisier métallique. métallique nga jàng. waaw menuisier métallique laa jàng. mën ko ba am ci samay diplôme ba fii may waxee nii maa ngi ci yor sama place. guy ñàng. donc jàng ba wàcc wala da ngaa def ni sama kaa gi tax jékki-jékki rek cëppeel ak yooyu noonu. waaw man damaa jàng nag moom ba sama patron gërëm ma. barakallah. jox ma diplôme. wax dëgg yàlla ma door a ñëw nag samp sama daara bopp. barakallah sëñ Bassirou sa diggante ak jànkatu xasida yi ñoom sëñ Malick Mbuub ak sëñ Mamour Thiam ak jànkatu xasida yi rek boobu ma ci kenn relation bi ngeen am tamit bëgg na nga ci la en tant que jànkat ak moroomam. waaw maa ngi sant yàlla bu baax ndax man moom awma kenn xaj ak seet. yàlla def na daanaka jànkat yëpp. dama leen boole bëgg. ngir jëmmi sëñ Tuubaa jëne ci ñoom. jërëjëf. waaw. ndax ñëpp samay jànkat lañ. awma ku may xaajale ak ku may ber. ñëpp benn lañ ci man. waaw ndax ni ma jàppee sëñ Malick noonu laa jàppee sëñ Mamour ak keneen ak keneen ak keneen. am daal ko ci am ay jàng bu la wooyee mën ngaa dem topp ci ginnaawam aw ko yooyu. incha allah rabbi ku ci am ay yëngu boo ma ko waxee. danaa jug moom ñëw jàppale la ci sëñ Tuubaa rek tax. sëñ Bassirou barakallah foofu am na solo lool njàngum démb ak tey sëñ Bassirou suñu ko waxee mag ñi nan daa jàngee ak nan ko fonkoon ak njàngam tey ni ñu ko gisee ban taw seetlu nga ci am. waaw njàngum léegi moom changement da cee bari lool. waaye nag sëñ bi sensé wul. déedéet sëñ bi moom sensé wul xasida yi sensé wul. jërëjëf. te menn mag damaa wax ne mbindu mag boo koy nettali. war ngaa def sa jëmm mu doon mag. waaw ba foo toog. di yëkkati xasida ku la fa fekk nawloo la xam ne yow mii kat li ngay wax mbindu mag la. di ko yëkkatee fu wóor. waaw di ko yëkkatee fu wóor. te di ko yëkkatee fu ñu ko soxlaa. fu ñu ko soxlaa jërëjëf. waaw man ci loolu laay dox. léegi njàng mi nag démb ak tey. comme lu ko waxee. njàngum démb mi. ni ma ña daa jàng ak fa njàng ma nekkoon démb ak léegi na ma yàlla jégal pom yi daal mi da ca xaw a bari àdduna fi mu toll daal foofu laa bëgg a waxee. waaw loolu am na changement ci mag ñi amoon daal. waaw ndax mag ñi moom. pas-pas lañ ci amoon. te dañ doon jàng rek te sëñ Tuubaa tax. jërëjëf. moo tax it sëñ bi fay leen ci lu mu fayagut kenn. jërëjëf. waaw waaye man mii nag. wax dëgg yàlla mag ña laa ci roy. jaajëf. ndax sama njàng moom fa suma yéenee mu nekk ci njàng moo xam ne ku ko dégg. danaan kii day fa wala day def nangam ak nangam. lu may jàng rek lu wér lay doon te ku ko dégg dina xam ne lii am njàng la. jërëjëf. waaw. jërëjëf sëñ Bassirou am na solo lool macha allah di bàyyi daa xel ñi nga xam ne ñoo topp Xidma TV di leen jaajëfal bu baax di saar ñëpp aw ñu kenn sëñ Bassirou sam njàng ndax ci biir dëkk bi rek lay wala mi ngi génn fi mel ni yéen dëkk yi yaa ngi ci jàng wala ci biir dëkk bi rek nga yem di jàng. waaw sama njàng maa ngi sant yàlla bu baax. ubbi ko na ndax nit ñaa ngi mooy soxla di ma jàngaloo. waaye tamit fu may dem fu ne lu leer a ma fay tax a jóg. waaw. te it suñu borom dogal na wax dëgg yàlla bokk naa ci jàngkat yi nga xam si ni du ma tagg sama bopp waaye nag fu ma toog jàng. ku dégg njàng bi dina xam ne kii di jàng ab jàngkat la. teg nañ ko ci yoon daal teg na ko ci yoon waaw. ndax lu mu tërbiye wu daal. waaw ndax loolu lu ma saytu la te lu ma tërbiye la ba xam ko. door koo def. ndax nee naa la sama maam da ko doon def. te sama maam sëñ Abdou Karim Touré la doon àndal. waaw kon xam nga ne kon man njàng mi. dëgg la am naa ci jëwrin nag moom. waaye am na lu ma ci doon. dëgg la. barakalaa sëriñ Bassirou ñu ngi lay saarwaat baax di saarwaat ñëpp boo ñu kenn jànkat ak soppe ya jànkat ban taxawaay la war a am ci ay soppeem ndax waaw jànkat ak soppe ya ñëwal. waaw jànkat moom ak ay soppeem. la mu war a def mooy bëgg ay soppeem. ndax jànkat amul leen lu dul ay soppeem. ndax benn nit kese bu la bëggee rek jar na li ngay def nga góorgóorlu ci bu baax a baax. ba doo ko gàccal. dëgg la waaw moo tax jànkat ak ay soppeem. la mu war a gën a góorgóorloo mooy. fu mu fekk ay soppeem di leen bégal. jox leen kanam gu leer naññi. bañ leen a xañ boppam. ndax nit ki amul kenn ku ki ko bëgg. dëgg la waaw man nag wax dëgg yàlla ci loolu laay dox. ndax man
samay soppe moom boo ma fekkoon ci ñoom da nga naan ñii ay morom lan. dëgg la waaw c'est que nag niñ may bëggalee noonu laa leen di bëggalee. moo tax xañuma leen ci sama jëmm ci dara. war na jëmmi Sëñ Tuubaa. barakalaa Serigne Bassirou waxtaan am na solo lool bu ko defee dañ lay bàyyi nga yëkkatiwaat ay bayit incha allah ñu àggale deuxième partie bi incha allah rabbi bisimilah. wa kun nasiriyani si innama defano jismi fasirtu way nan sama yàlla la tallimannama ilma xadirawmi bal fiyan kullama axsaahu yàlla wa najini wa jami المسلمين معا نجي والدتي آمين يا الله واغفر لنا ولا واستر ما يبانا وبها في قولي الله أن أتجاوز وإي يا نرحم النفامة لنا سواك وأنت البر يا الله في برزخ ما خبل كل وسارا ومن كروب وخوف في النجي الله لا ترتبر بما لازل بخادرته ألا تخيب رجاء عافيك يا الله واسقنا ما بمائك سريما ترجخ من جميع خلق الله من كان يرشد ساء خيل ويخلق ساء كفر وينشر من يخفاك يا الله محمد المسكن الأخيار فايدنا لجنة الخلد ما الأسر الله عليه يصلي وسلم دائما أبدا من خفوا اليوم مدين الله barke borom Tuubaa. barakalaa Serigne Bassirou ci bay di am solo yooyu neen ko waxee rek ñu isaara koo xam ne kenn la ci muy soxna May Mbàkkeem Sëñ Muntaxa ñu ngi ko saar baax di ko ñaanal li mu yéene ci yoonu Serigne bi sa borom defal ko barke suñu taax di saar baax sunu bàjjen Maguette Diop di saar suñu xaarim ni sama ñaari xaabeen sama jarbaat ñu ngi leen saar baax di leen jaajëfal di saar sëñ Bass nga bàyyi ko waa Touba Forage di saar waa Jannatu di saar ñëpp boo ñu kenn sëñ Bassirou ñu dellusi ci émission bi fi mu tolloon sëñ Bassirou nu ma ko waxati woon sax ay soppeem daa mel ni ci nga daan la woon ni nga ko waxee macha allah jànkat mënut a dem bàyyi soppee waaye soppeet mënut a dem jànkat bàyyi ba jànkat ya ndax jàng képp ko jàng deen la déglu te yaakaar naa ñi lay déglu doon ñooy dof sëñ Bassirou su ma ko bëggoon a jàngaloo man ci kan lay jaar loolu tamit bëgg naa am leeral ci ndax am na ménagère fi jamono toll ni ñu ko waxee wala mën na maa ñëw direct sëñ Bass rek. waaw fi mu toll nii nag moom. ku ma bëgg a jàngaloo moom ci man ngay jaar. waaw man ngay waxal direct ma wax la la may jóge bu dee jàng yoo ko jara. waaw. waaw ma am ay ménagère ni ko jànkee defek yooyu daal su ma ñëwoon bëggum ngont man tey rek ma ñëw ni sëñ Bass daal am ngont laa bëgg. waaw bu njëkk nag amoon naa ko. waaye fii may waxee nii moom. wax dëgg yàlla amatuma ko. waaw lu waral loolu. waaw maanaam li waral loolu mooy. nee naa la damaa génnoon. waaw. génn ba xaw a yàgg lool. lu bari ma sasoon ko sama gannaaw. loolu suñ borom moo fecceeku. te ki nga xam si ni moo doonoon sama ménagère. suñ borom daa dogal da ko fee jël muy Serigne Khadim Ndiaye. ñoo ngi koy ñaanal yàlla na ko yàlla xare àjjana te woyofal suuf ci kaw. amiin amiin loolu moo waral daanaka bi ma dellusiwaatee nag moom wutaatu guma ay ménagère rek yooyu. nga am doxoo jëm ci daal. déedéet doxaatu guma jëm ci moom. jàng moo ko laajut wala yaa bëgg a continuer sa yoonu bopp rek. waaw maanaam damaa gis na njàng mi fii mu toll nii fi ne. ay ménagère rek yooyu yëpp daanaka du ko jar. ndax fi ma xalaate mooy fi nii. ku ñu wax la ay jàng xoolal jàng yi ba xam. nan la ko borom jàng yi yëgee. ndax ñu nit wax dëgg yàlla duñ gone. ci njàng mi. ndax lu ne xam nañ ko ci te lu ne gis nañ ko ci. kon mën naa ne matagoon nañ suñu bopp am ménagère daal. dëgg la li nga bëggal sa bopp daal yaa ko xam. waaw yaa xam ni nga ci doxee. maa xam ni ma ci barke la léegi ku la bëggoon a jot nu muy dafa jot la.
su ma la bëggoon a jàngaloo. waaw su ma bëggoon a jàngaloo dama lay jox sama numéro téléphone rek. su ko defee nga jël ko. man maa jàngaloo. kon daal li ñu ko bëgg a jàngaloo suñu bas mi ngi nii boo ko woowee jot ko wala boo ma woowee tey naa la man maa doon sa ménagère. incha allah rabbi waaw. barkala sëriñ Basiru am na solo lool bu ko defee kon kàddu mujj yi nga jaare fa nga baw ko rek ak soppee ñi ngi saar bu ko defee ñu tàggatoo incha allah rabbi. jërëjëf. kon maa ngi siyaare samay soppe. di siyaare samay soxna. di siyaare sama waajur. wu góor ak wu jigéen. di siyaare samay waajur yéen ci koñ baat. ak ñëpp waa marché Mame Binta bàyyiwuma kenn maa ngi siyaare ñëpp. waaw ku dégg lim bi xam ne yaa ngi ci biir. siyaare naa ñëpp bàyyiwuma kenn. waaw jiital ci nag sama soxna. ak ñaareel moom it. maa ngi siyaare ñëpp rek bàyyiwuma kenn. waaw su ma limee daanaka damay am ñu ma bàyyi waaye bëgguma bàyyi kenn. waa marché Mame Binta waa àdduna ñëpp rek maa ngi leen di siyaare. barakallah sëñ Bassirou am na solo lool ni ko waxee ni ma ko waxee woon ci sëñ Xaadim émission bu ma sa jaar neex na waaye bi ndégoon bu des barakallah man nag da ngay kenn ci man. waaw dama yàgg na bokk noonu yoon wi. dëgg la ñu nekkoon ci. ñu ngi saarwaat ñëpp ñu kenn di saar sëñ Xaadim bu baax ñu ngi li saare sama ñaari Xaadim yi du ma deñ di ko wax ndax dañuy kenn ci man. di saar ñëpp ñu kenn sëñ Xaadim ñu ngi li saar wér-wér. di saar ma ne fa ma bàyyi ko di saar samay waajur ndax ni nga ko waxee rek lépp ñoom la. di saar waa kër ga boobu ñu kenn Mouhamed sama mas maa ngi koy saar baax Diop di ko ñaanal di ñaanal ñëpp rek di saar bu baax na soxna may mbàkkim sañu taxaa ñu ngi ko saar baax di ko ñaanal yàgg ak yeggale barke suñu wax si day di saar nga xam ne kenn la ci man may ni ma ko xam ne ki ma tuddee sama émission muy am satu gay Thiès la ne ñu ngi koy saar di saar waa këram ay rakam ak i magam ak yaayam ak ñëpp màggal ga li muy xat-xat daa ñëw ànd ak rakam ak soxna magam ñëw ba sama kër sees ma kon kooku yëg na ma maa ngi koy saar baax di ko ñaanal nag li mu bëgg ci yoonu sëriñ bi moo xam saa borom defal ko ay tawfeex yu bari barke suñu tuwaa sëñ Bass nga ñaanal kooku ndax ku bëgg jàngut xasida te ku baax la ñu ngi saar ñëpp rek waa marché jant Abdoulaye Ndiaye maa ngi lay saare maam Boussa Sarr Dakar restaurant bu mag la fa yor képp koo xam ne bëgg ngaa def yëfi njaayeen rek àgg fa di saar ñëpp boo ñu kenn sëñ Mamour Gueye ñu ngi koy saar di saar waa xidma sëñ Modou Diop Kelle suñu jëriñ xidma diaspora bi ñu ngi leen saar baax sëñ Aydara Pole ñu ngi koy saar sëñ Mour Kara Gueye di waa xidma ñëpp soxna Loo Gueye ñu ngi leen di saar ñëpp boo ñu kenn daal ni ko sëñ Bass waxee ñu ngi saar waa adduna daal waaw di saar képp koo xam ne boo xëy di nga gis Baye Laat Diop rek ñu ngi leen saar baax soxna ay defal ca xemme ñu ngi koy saar wér di saar ñëpp suñu Xaadim wa axir daxwaana alhamdulilah jërë ngeen jëf warul lana kulla si sahmin wa si haramin wa yassiran kulla si taxsirana awrim lana umrana sahir lana badanan wa hab lana rusda wa tawfiq ayana